asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM moo dellu si waat di leen indil seen xibaar météo ginnaaw taw yu ñu jot a nemmeeku ca penk réew mi dinañu nemmeeku taw ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar ci lii des ci réew mi yëpp te taw yooyee sax dinañu wëyandi incha allah ëllëg ca fajar jàpp digg bëccëg bi sax nag ci yenn goxu réew mi dinañu dellu si waat ci xibaar yooyu waaye dañuy wëy ak animation satellite bi gis ni asamaan si dina amee niir ci boori bët saalumu réew mi waaye tamit ci digg réew mi jàpp tuuti boori bët gànnaar ak soo ci guddib tey ji jàpp ëllëg ci fajar te dinañu gis ni nag ci bisub ëllëg tamit niir yi dinañu xaw a desandi ci boori sow réew mi jàpp digg réew mi ak boori bët saalum prévision guddib tey ji dañuy firndeel asamaan soo xam ni dina amee niir yoo xam ne dinañu joxe taw yu àndax dënnu ci boori bët saalum réew mi waaye tamit ci yenn goxu digg réew mi ak bët gànnaar te taw yooyee sax incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar am nañu yaakaar ni dinañu laal boori sow réew mi muy Ndakaaru Thiès ak Mbuur boori penk nag ginnaaw bi fa taw yi jàllee ba pare asamaan su am niir lañ fa nar a nemmeeku ci guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar te ci noonee nag température yi dinañu xaw a kawe ci diggante Matam ak Bakel ak ñaari fukki degré ak juróom-ñett yu ñu fay xaarandi ci guddi tey ji waaye dinañu gis ne nag lii des ci réew mi ay température yu tolloog ñaari fukki degré ak juróom jàpp ñaari fukki degré ak juróom-ñaar dañuy am ci lii ëpp lu dul Ziguinchor mi nga xam ne moo nar a am température bi gën a néew tolloog ñaari fukki degré ak ñeent dinañu gis ni ëllëg incha allah nag tekkaaral gi dinañu wëy di ko nemmeeku ci boori bët gànnaaru réew mi jàpp penk diggante Podor Linguère Matam ba boori Bakel waaye nag lii des ci boori digg réew mi jàpp sow ba boori bët saalum ca Casamance sax nag dañ fa nemmeeku taw ëllëg ci fajar gi jàpp bëccëg donc ci noonee nag taw yi dinañu àndax dënnu ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda yéeg ba boori Kaolack ak Fatick waaye ca boori Thiès Ndakaaru Mbuur muy sow réew mi jàpp sax ba Diourbel mën nañ faa nemmeeku taw incha allah toujours ëllëg ci fajar gi jàpp digg bëccëg ci noonee asamaan soo xam ne dina am niir la ñuy am ca diggante Saint-Louis Diourbel Kaffrine waaye tamit ba boori Tambacounda ci tàngoor gi nag dinañ ko gën a yëg ci boori bët gànnaar ginnaaw bi fa taw yi jàllee ba noppi nag ay température yu xaw a tolloog ñeent fukki degré ak ñaar lañ nar a am ca Podor waaye dinañ am tamit ñeent fukki degré ca Matam muy température yi gën a kawe yu nar a am incha allah ci boori digg réew mi ay température yu dikkee fanweeri degré ak ñaar ba fanweeri degré ak juróom sax lañ nar a am comme ni ngeen koy gisee ca Linguère ca boori bët saalum nag ndax niir yi fa nekk incha allah yi fay nekk incha allah ëllëg ci diggu bëccëg dina tax tàngoor gi dina wàññeeku bu baax température yi daal dinañu xaw a dal tuuti ak fanweeri degré yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ca Ziguinchor bu dul loolu Sédhiou moo nar a am fanweeri degré ak ñaar te boori sow réew mi tamit di ngeen gis ni température yi dese nañoo kawe trop dikkee ci fanweeri degré ci comme ni ko Mbuur nar a amee incha allah jàpp fanweeri degré ak benn comme Dakar ak Thiès mbokk yi jàpp leen ni taw yi dinañ ko nemmeeku ci daanaka réew mi yëpp ci diggante guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar lu dul boori penk mi nga xam ni ay asamaan soo xam ni dina am niir lañ fa nar a nemmeeku bu dul loolu moom li des ci réew mi yëpp jàpp leen ni ay taw lay doon taw yu ànd ak dënnu ci yenn goxu réew mi taw yu mën a laal boori soow incha allah jàpp ëllëg ci fajar tàmbalee guddi tey ji jàpp ëllëg ci fajar waaye ëllëg tamit dinañ wéy di ko nemmeeku incha allah ci boori soow réew mi ca bëj Saalum waaye tamit ca diggante Fatick ak Kaolack xaw a yéeg tuuti sax ba boori Louga mbokk yi lii moo newoon seen xibaar météo ñu leen di ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig jaje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam